asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adabaka yowma tabaxasu ibadak xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaaxira xadiis bi al bayhaqi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasara axaahu bi dahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira rawahu al bayhaqi waxtu julli yi suba waxtu doon dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal benn simili yu taftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett yu taftal fanweeri saa gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom benn yu taftal fanweeri saa di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin